أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله mbokk yi santaan nañ yàlla bu baax di ñëwaat ak yéen suñu waxtaan bi nga xam ne dañ koy def ci IM Télé ci jamono bu nekk ñi ci jàllale waxtaan yoo xam ne dafay aju ci wàllu diina ku ne xam ne ne ñi ngi ci weer woo xam ne weeru màgg la te mooy weeru koor tey nag suñu waxtaanu tey dañoo bëgg a jàngale ngëneelu koor ngëneel gim am suñu tomb tey ci waxtaan moom lañ bëgg a jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne li saa'imiina fil jannati baabun yuqaalu lahu arrayyaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ñi nga xam ne dañuy woor buñ demee ba aljana am na bunt bu ñuy tuddee rayyaan mu ni ñi nga xam ne ñoo doon woor rek ñoo fay dugg kon mbokk yi koor am na ngëneel képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci ñuy dugg ci buntu rayyaan fokk ngay woor bari na ñoo xam ne nag buñ ne weeru koor teru na feebar bu nekk dañ ko génne sama estomac sama tension sama nangam xam nga li alquran wax mu ni soo feebaree da ngay ñàkk a woor soo demee ci médecine suñ la xoolee na la yow manoo woor kon am nga ngàntal woor waaye bul toog rek ne dama feebar pour ñàkk a woor loolu diina xamut ko islaam nanguwut ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nag mu ni laa yadxulu minhu gayruhum ida daqala aaxaruhum uxliq mu ni bunt boobu di rayyaan ñi nga xam ne ñooy woor ñoom ñoo ciy dugg képp koo xam ne doo woor soo ñëwee ci buntu boobu rek dañ koy tëj gis nga léegoo léeg nga dem ci yenn porte yoo xam ne da ngay taxaw ci porte bi rek porte bi ubbeekul boppam waa ji nekk ci biir moo yor kumaanam bu ko leeree ne am na ku taxaw ci bunt bi fa mu toog lay toog am lu mu bës rek bunt bi ubbeeku yow doo laal moom du laal su fekkee ab tubaab moo man loolu yàlla mën na itam nga ñëw ba ci buntu ba bëgg a dugg mu tëj buntu ba ndaxte sa koor gi nga doon woor moo lay ubbil buntu ba nga dugg sa ñàkk a woor gi mooy tëj buntu ba kon mbokk yi koor a ngi noonu am na njëriñ nañ ko màng ci ni nga xam ne moom la ko yàlla waxee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne buntu boobu di rayyaan man daqala minhu sariba képp ku fa dugg ci aljana jooju da ngay naan wa man sariba minhu lam yasma abada ku dugg ci aljana jooju soo naanee dootoo mar ba péncam yàlla kon buntu boobu mbokk yi aljana jooju buntu boobu ñi fay dugg mooy ñi nga xam ne ñooy woorkat yi ba tey it ci ngëneelu koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne as-sawmu junnatun wa suturun min annaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni koor ab armu la boo xam ne ab armu la koor mooy li nga xam ne daf lay baare walis ngay dugg safara buñ ne junna nag mooy arme bi nga xam ne gendarme bi mu ngi ko yor wala police bi nga xam ne boo sànnee xeer wala loo mën a sànni du yegg ci moom la koy baare koor itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na arme la boo xam ne daf lay baare walis ngay dugg safara kon mbokk yi koor a ngi noonu ngëneel gu bëri ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna rabbakum yuqaalu kullu hasanatin bi asri amsaaliha illa 700 di'fin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lu rafet benn bu rafet boo def ma fay la fukkam yonent bi nee na yàlla daf koy ful ba mu nekk juróom-ñaar téeméer soo defee benn bu rafet yàlla daf la fay fukk man jaa bil hasanati fa lahu usru amsaaliha loolu lañ jàng ci alxuraan yàlla nee na soo defee benn bu rafet ma fay la fukk yonent bi nee na yàlla dalay fay fukk di ko ful ba mu nekk juróom-ñaar téeméeri yoon xam nga luy maxalu saayit bi dafa am benn góor
dafa xëy saraxe benn kilo mburu ba mu saraxee kilo mburu mu ne yàlla moo ne soo defee benn ma fay la fukk. doom ji toog ba mu yàgg indi 9 kilo mburu na ko papa lii de dañ ma kaa jox. papa ji na yàlla nee na soo defee benn ma fay la fukk. papa ji na ko ana ba sa des benn kilo bi yow 9 nga indi de te fukk nga waroon a indi 10 nga waroon a indi. doom ji na ko papa man lii lañ ma jox mu ne ko déedéet damaa xëy saraxe joxe benn te yàlla nee na boo joxee benn mu fay la fukk yàlla fukk la ma war a fay lu mu wax du dëñ. ana beneen bi fekk xale bi moo denc beneen kilo bi mu dem indi beneen kilo mburu bi góor gi xam ne yàlla kat lu mu wax ne ku def benn bu baax ma fay la fukk. loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne weeru koor loo ci def benn yàlla fay la ko fukk di la ko fulal ba mu nekk juróom-ñaar téeméer. kon rawatina nag fanweeri fan yi bët bu set rek fexeel nga def ci benn bu baax yàlla di la ko fulal ba keroog yawmal qiyaam nga xam ne boo yeggee foofu boo cëroo rek cër ba dafay nekk cër boo xam ne bu am solo la. mbokk yi koor googu ñu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla moo wax ne wa sawmu lii wa ana ajzi bihi. yonentu nee na koor man la ñeel man maay ki nga xam ne maa koy fay. gis nga jàngat bu ndaw tey boo demoon di liggéeyal sa patron ba weer dee jamono bu nekk mu am kum lay booleel mu lay fay weer dee sa patron na la tey man maa lay fay yaakaar naa mooy gën a neex sa patron fay la mooy gën a neex maanaam keneen ki topp ci moom fay la ndaxte fay nii duñ doon benn. yàlla nag nee na koor man maa koy fayal sama bopp kon moo tax may la mbokk yi koor am na njëriñ. ba tey ci ngëneelu koor yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne az-zawmu wiqaayatun wa ilaajatu sahawaati. mu ni koor mooy jaamu yàlla goo xam ne su la fekkoon na feebar yu ndaw yi daf koy dindi. gis nga koor dafa nekk jaamu yàlla goo xam ne gu màgg la. am na koo xam ne feebar yu ndawaan yi dafay nekk ci moom waaye su weeru koor jotee su takkoo weer wi di ko woor ba weeru koor wi dee rek da ngay gis ne feebar yooyu yëpp dafay jeex. moo tax yonent bi nee na wiqaayatun koor dafay saafara mboolem anami feebar yi nekkoon ci yow. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni yaa mahsara sabaabi man istataa minkumul baata falyatasawij fa innahu aqaddu lil badari wa ahzanu lil farji wa man lam yastati fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaa'un. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jàngale foofu koor dafay damm mboolem bànneex yi. koor dafay faj mboolem jàngoro yi nga xam ne daf lay pousser nga def loo xam ne neexut yàlla. mu ni yéen waxambaane yi yéen ndaw yi képp ku attan ci yéen takk soxna na takk ku mantu takk ci yéen na téye bëtam na téye awraam ku manut si yii benn mu ni maa ngi lay takkoo koor maa ngi lay dénk na nga takkoo koor. yow war ngaa takk amoo loo takkee manoo téye sa bët manoo téye sa awra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dal woor rek sa bët bi koor gi ngay koor mooy téye bët bi ba doo ci def loo xam ne neexut yàlla. woor gi ngay woor mooy téye sa awra bi ba doo ci mooy yàlla. kon koor a ngi noonu am na ahamiya. ba tey bokk na ci ngëneeli koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne koor rek mooy jaamu yàlla gi nga xam ne mooy autoroute bi nga xam ne boo ci tegoo rek daf lay yóbbu aljana mooy koor. ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne asawmu tariqun lil jannati. koor mooy yoon wi nga xam ne daf lay yóbbu aljana. moo tax kenn si saaba yi ñu koy tuddee abi umamata dafa ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko murni bi amrin aaxisuhu ank. yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man abi umamata digal ma jëf joo xam ne dama koy jëlee ci yow di ko def chaque jour. yonent bi ne ko alayka bi sawmi fa innahu la misla lahu. yow abi umamata maa ngi lay dénk dal woor ndaxte woor dara melul ni moom. kon mbokk yi koor a ngi noonu jaamu yàlla la goo xam ne jaamu yàlla gu foor la. fi ñu tëjee waxtaan wi mooy boobu ba tey bokk na ci ngëneeli koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne as-sawmu yasfa'u li saahibihi yawmal qiyaamati. yonent bi nee na koor mooy li nga xam ne yawmal qiyaam dafay tinu jaam bi dafay régler jaam bi dafay xisaab jaam bi. ndaxte yonent bi wax na ne as-siyaamu wal qur'aani yasfa'aani lil abdi yawmal qiyaamati. mu ni jaam bi jàng gi muy jàng alquran ci weeru koor ak woor gi muy woor yawmal qiyaam buñ taxawee ci kanam borom bi nee na koor gi ak alquran ji ñooy taxaw maanaam tinu jaam bi bu boobaa mu mucc ci mbugalam yàlla moom.
kon koor a ngi noonu. lan lay koor gi di wax yonent bi nee na koor gi dafay wax ne ay rabbi man athu attaamu wa saawatu fa safi'ni fii yow yàlla jaam bii bëccëgu weeru koor maa ko ci tere woon mu lekk tere woon ko mu naan yow yàlla na nga ko tinu yonent bi nee na koor gi lii lay wax. alquran mu mi taxaw fële ne yaa rabbi manaathu annawmu billeyli fa safaani fii qaala fa yasfiaani. alquran ji dafay taxaw fële ne yow yàlla jaam bii maa ko daan teree ne rek guddi daraan toog ba guddi muy jóg di ma jàng yow yàlla ci barkib alquran bi na nga ko ci tinu. kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne koor ak jàng alquran maanaam dafay tinu jaam bi. bokk na ci borom xam-xam yi li ñu wax ñu ni ñeent a ngi nii bokk na ci jaamu yàlla. jàkkaarloog sa waajur di ko xool loolu ci jaamu yàlla la bokk. jàkkaarloog kaaba ga di ko xool loolu ci jaamu yàlla la bokk. jàkkaarloog borom xam-xam di ko xool loolu ci jaamu yàlla la bokk. waaye bii mahallu saayid bii nga xam ne moo ñu tax a jóg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci jaamu yàlla nga ubbi kaamil bi rek di ko xool dilee sax mënoo koo jàng di ko xool rek loolu yàlla daf la ciy bindal tiyaaba. kon mbokk yi koor a ngi noonu alquran a ngi noonu ci lañ ko wàccee. kon ñi ngi ñaan yàlla lépp loo xam ne nii maanaam xiw la ci koor rek yàlla nañu ko yàlla defal. ñi nga àndoon ak yéen suñu waxtaan wi nga xam ne dañ koy def ci IM Télé ànd ak suñu caméraman buuna lépp lu ci jub rek ñu jàpp ne maanaam borom bi subhanahu wa taala la lépp lu ci manqué rek ñu xam ne jaam bi doon jàngale moo matut. in uridu ila al islam wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.